xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw bu ñu leen nuyoo dañu ñëw ci mbirum Pape Cheikh Diallo lu yees daan na ci am influenceur bii di Sall Mbaye daan nañ ko interpellé par la brigade de recherche de Kër Massar. bu ñu sukkandikoo ci Seneweb day daan nañuy xam le ni brigade de recherche bu Kër Massar ci mbirum enquête bi nga xam ni daan nañ ñeel mbirum Pape Cheikh Diallo ak yeneen individu yooyu nag daal daan nañu teg loxo kon ki nga xam ne moo di Sall Mbaye loolu di xibaar boo xam ni Solo Média Group ci boppam moom moo ko daal di xam ne arrestation Sall Mbaye nag mi ngi am ci cadre investigation boo xam ni jamono ji kon dafa nekk en cours ngir leeral mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal ci moment bii nag daal ñi ngi wax ni kon Sall Mbaye mi ngi ci locaux yu brigade de recherche bu Kër Massar foofee kon fa la ko enquêteurs yi war a digloo ci boobu lépp audition ci procès verbal bi nag daal enquête bi daañ koy topp kon bu baax a baax amul benn charge officielle kon boo xam ne tegewul nañ ko ci kawam waaye moom Sall Mbaye bi nag daal kon dañu xam ne jamono ji kon dafay nekk koo xam ni dafay demeurer innocente jusqu'à l'établissement de sa culpabilité maanaam kon dañuy jàppee koo xam ne kon deful dara ba keroog nag daal li nga xam ne moo di établissement bu culpabilité moom Sall Mbaye mi ba tey ci genn wet ga ki nga xam ne moo di Amadou Makhtar Taw di Biggi moom mii day daan na yóbbu ci yoon journaliste daan na yóbbu ci yoon kon chroniqueur bu Senem bii nii di woy turu Bour Gueweul ngir nag di ko toppee collecte illicite des données à caractère personnel ak injure publique ak diffamation ak harcèlement ci ab émission boo xam ne dafa doon def moom chroniqueur bi dafa caricaturer image bu influenceur bi daal di koy wane mu daal di solu comme jigéen ginnaaw ba nag mu daal di koy afficher photom en gros plan loolu nag daal doon waxtaanee tamit ci mbirum borom ñaari tur yi loolu kon moo tax Amadou Makhtar Taw ci boppam daal di koy yóbbu ci yoon quartier général daan nay am tey ñëpp daal di xam kon kan moo remplacé Pape Cheikh Diallo loolu nag du kenn kudul ki nga xam ne moo di Alaaji Assane Gueye bu TFM moom mu mujjee remplacé ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ñu bari nag doon xaar ki nga xam ne moo di Yaa Awa Dieye comme niñ ko annoncé woon ca Feeling Dakar jàpp ni Yaa Awa ci boppam moom mu waroon wutu Pape Cheikh